الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عقني وقادني إليه بالتحلي. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen, waaye di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd wi di saxur Ramadan. di ñaan yàlla lépp luñ fi def ci lu baax rek yàlla dangu ko te fulal ñu ko te barkel ko barke Alxuraan. waaye tamit di santaat yàlla bu baax a baax moom bi ñu mayaat ñu fekkewaat jotaay bii nii nga xam ne daan nañ ko taxawee ci at yi jàll. yàlla defaat suñu cër ñu fekkewaat ko, di ñaan ñi nga xamante ne si ni ñoo ko doon fekkee daaw te fekkewuñ ko yàlla yërëm leen tawoyofal suuf seen kaw barke ba Alxuraan karim. mu mel ne nag jotaay bi ñu daan def ci koor yi jàll yëpp moom lañ taxawalaat tey ci weer wi nii, moom lañ bëgg a defaat mu ñi lal ko ci ay thèmes yu ñuy waxtaane mu jëm ci wàllum koor gi ak ay thèmes yu bari yoo xamante ne si ni war nañ koo waxtaane. tey nag ñoo ngi war a waxtaane koor ak àtteem ci mazhabu Malik. koor ak àtteem ci mazhabu Malik moom lañu war a waxtaane tey. ñu ànd ko teg suñ gan gi di Mortalla Sow si Mortalla si nekk jàngalkat Alxuraan moo ci war a waxtaanal tey. ñu ngi ciy jégaluwaat bu baax a baax nag, xam naa ne bu ci duggee rek incha allah dina ko yaatal bu baax a baax. koor la ñuy waxtaanal, koor ak àtte yi nga xamante ne si ni moo ci am, waaye nag tegu ko ci mazhabu Malik. incha allah bu ci duggee dina ko leeral bu baax a baax waaye incha allah. ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana uda bada sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi sawi nawalil wali waj'al kalami rasida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di leen nuyu ci bërëb bu tedd bi, ci waxtu bu tedd bi, ci jotaay bu tedd bi. ginnaaw nuyoo beeg siyaar bi, ñu fas yéene fàttalante lenn ci loo xamante ni suñu war-war la ci suñu war-wari diine. mu nekk benn ponk boo xamante ni daa bokk ci ponk diine yi, muy nekk loo xamante ni lu ñu war a xam la. ñu fas yéene cee fàttalante ñu di ko wax as-sawm, muy koor. koor nag si lañ fas yéene waxtaan ngir fàttalante ci, waaye na ñu tënk ko lan mooy ay atteem, waaye ñu tënk ko ci masxab bi ñëw masxabu Malik. ndax sëriñ yaakaar man Seexuna Seex Ahmadul Xadim daa wax aleykum bil Malik fa innahu mutahharatum munawwar. kon masxab boobu si lañ fas yéene waxtaanee muy koor ak yi nga xamante ni moo aju ci moom. suñu waxee koor nag ci masxabu Malik, daanaka mën nañu waxaale masxab yëpp danañ ci waxtaane waale, waaye masxab bi nga xamante ni mooy masxabu imaamu Malik dafa am loo xamante ni dina gën a ràññe ko ci yeneen masxab yi, ndax am na yeneen at yoo xamante ni moom da ciy faral di wuute ak yeneen masxab yi mooy imaamu Malik. kon suñu waxtaanu tey thème bi mooy as-sawmu wa ahkaamuhu fi masxabi Malik. su fekkee masxabu imaamu Malik nag moom masxab la comme masahib yi nga xamante ni ñoo am ci àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal. bokk na masxab bi ci nga xamante ni moo ci gën a siiw, nga xam Seexuna Seex Ahmadul Xadim si la ñu tënkoon. kon liñ ci bëri waxtaanee mooy koor ci masxabu imaamu Malik. koor nag buñ ko doon xamle ci xamle bu gàtt rek dañuy wax ne ab atteem ab koor mooy lan, mooy téye sa bopp ci lépp loo xamante ni
dafay yàq koor bu fajar gi xaree ba keroog jant bi di so ci yéene ci jaamu yàlla. kon ba doon xam ne koor loolu mooy koor mooy téye sa bopp ci lépp loo xamante ni li yàq koor la keroog bi fajar gi xaree ba keroog jant bi di so ci yéene ci nag ak jaamu yàlla. mu ne koor nag waaye lu war la ci bépp jullit rawatina bépp mu kallaf war na jullit bu nekk rawatina mu kallaf ak koo xamante ni am na kàttan ci woor ak koo xamante ni ku saxla ak koo xamante ni ku saxla demul fenn. kon dañuy déggee ci wax ji nag ne kon koor ki war mooy ab jullit kon ab yéefar koor waru ko léegi njëkk a war mooy mu tuub dugg ci lislaam. ku ñaareel ko mooy ku nekk mu kallaf mooy nekk ku am nekk mu kallaf kon dañuy xam ne gone koor waru ko waaye bu ko defee tamit daanaka du nekk lu war ci moom la waaye lu muy tàggatu ci góor la ci waaye waru ko. koor tamit war na ne ki nga xamante ni moo am xel kon ki nga xam te yàlla def na am xelam manqué kooku yàlla tegu ko koor. ki nga xamante ni am na kàttan kon ki wéradi nga xamante ni moom am na wéradi kooku koor waru ko. ki nga xamante ni dafa sax tukkiwut mi ngi si dëkk bi kooku tamit koor ku tukki ki nga xamante ne daa tukki nekk ci tukki danañ ci dukki bi ñëwee ci biir mawdon bi tukki bi am na koo xamante ni koor waru ko. kon daal koor ci gàttal ñu xam ne ñi nga xamante ni moom la war mooy ki nga xamante ni ab jullit la te nekk mu kallaf te nekk ko am xel te nekk koo xamante ni ku am kàttan la nekkul ko tawat te nekk koo xamante ni tamit ku fi sax la ku tukkiwut. koor nag li ci njëkk nag mooy yéene moo njëkk ci koor ndax jëpp jëf joo xamante ni nit a koy def la mu ci war a njëkkee mooy yéene. kon yéene sart la ca sartu koor ci li nga xamante ni mooy tax mu wér. yéene nag ni nga xamante ni moom lañ ko gën a soppee ci masxab yi mooy masxabu Maalik ci fekkee weeru koor la nit ki bis bi nga xamante ni mooy bis bi njëkk ci weeru koor mi nga xamante ni dinañ weeru feeñ na bis boobu ko neexee mën naa yéene ne fas yéene woor weeru koor bi ba weer wi jeex yéene jooju boroom xam-xam ne dana ko doy. waaye li ñu gën a sopp nag mooy guddi gu jot bu ko mënee mu yeesalaat yéene jooju guddi gu jot li ñu gën a sopp mooy su ko mënee mu yeesalaat yéene jooju. kon loolu mooy sart bi nga xam ne mooy farata yi bi ci njëkk mooy yéene. bu ñaareel bi mooy te jëmmam ci lépp loo xamante ni luy yàq koor la lépp luy yàq koor mu téye ci boppam ba du ko jëf lu mel ni lekk ak naan ak booloo moo lay wax sëy ak lépp loo xamante ni day yàq koor ci mën a àgg ci biiram moo xam fu mën di jaaree ci ay bën-bënam yi nga xamante moo la suñ borom sàkkal doomu aadama bi lépp lu mu ci mën a jaaree ba mu àgg ci biiram wala ci ab dënnam su boobaa loolu day yàq koor comme mu wattandiku yooyu yëpp. kon loolu mooy ñaar yi nga xamante ni mooy farata yi nekk Seexul Xadiim waxoon siyaamuna lahu faridataani bila siyaadatin wala nuqsaani. kon koor Seexul Xadiim ni mu ko waxee rek mooy ñaari farata la am bu njëkk bu mooy yéena niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wàcci baaxin mutximin bi tayibaat. kon ñaari farata yi mu am mooy loolu mooy ba ci njëkk mooy yéene ba ñaareel bi mooy téye sa bopp ci lépp loo xamante ni luy yàq koor la. koor nag am na ñaareel bi mooy ñaareelu kii bi mooy sunna yi moom tamit ñaar la ñetti sunna la am. sunna yi ba ci njëkk mooy teel a dog su jant bi sowee gannaaw bi nga xamante ni jant bi sono. ñaareel bi mooy yéex a xëdd. ñetteel bi mooy teeg saw làmmiñ ci lépp loo xamante ni ay waxi caaxaan la. kon loolu mooy ñetti sunna yi. kon ñu xam ne téye sa bopp ci lépp lu yàq koor loolu lu war la ci mukallaf bu nekk ci lépp loo xamante ni mën naa àgg ci biiram ci jamono bi nga xamante ni jant bi sona jant bi fenk mën li jamono bi nga xamante ni fajar xar na ba keroog jant bi di so. kon sunna yi nag Sëñ Tuubaa waxee woon rek mooy sunnanuhu salaasatun yàlla bi taajilul futuur wa taaxira soxori layla xada wa kafa lisaani xawla. kon sunna yi ñetti sunna kese la mooy teel a dog yéex xëdd ak tee saw làmmiñ ci lépp loo xamante ni lu yàq koor la.
yi nga xamante ni nag moom lañ sib ci koor ci mashabum imaamu Malik yi bokk na ci mooy di galaxndiku bu jot mooy di jotal ci galaxndiku bi loolu bokk na ci ni nga xamante ni su bu jàllee rek sib nañ ko ndax mën naa yàq sa koor bu jàllee. bu ñaareel bi mooy mos aw ñam ci jamono bi nga xamante yaa ngi woor ngay mos aw ñam loolu sib nañ ko ndax bu rëccee jàll mën naa yàq sa koor. bokk na si yi nga xamante ni sib nañ ko ci weeru koor mooy wax ju bëri wax joo xamante ni wax laxwu mooy waxi caaxaan loolu tamit ñu wattandiku ne sib nañ ko ci koor du ko yàq waaye dana wàññi say tiyaaba ndax nit ki si li nga xamante mënu kaa ñàkk a wax ci weeru koor li ci gën mooy muy jàng alquran wala muy julli ci yonent bi wala muy tudd yàlla wala muy jàng wala muy def ay askar yooyu bokk na si yi nga xamante ni mën na kaa fegal waxi caaxaan. bokk na si yi nga xamante sib nañ ko ci weeru koor ba léegi ci mashabu Malik mooy nelaw yu bëri ndax nelaw yu su bëree rek mën na naa dem ba yóbbee la faat waxtu julli ndax su fekkee da ngay nelaw julli mën naa jot fekk mu fekk la cay nelaw kon sib nañ nelaw yu bëri ci weeru koor. kon yooyu mooy yi nga xamante ni daal sib nañ ko yenn yi nga xam ne sib nañ ko ci bëccëgu weeru koor. yi nga xamante ni nag moom day yàq koor da cee am yoo xamante ni da koy yàq te day waral boroom kafaara am yoo xamante ni bu koor gi yàqoo fay rek moo cay war. ba ca njëkk mooy lekk wala naan te tey ko ci bëccëgu weeru koor képp ku ko def day war ci moom mu fay daal di kafaara. li ñuy wax sëy képp koo xam ne def na ko ci bëccëgu weeru koor te tey ko kooku tamit day war ci moom mu fay te kafaara. wala nit ki nga xamante dañuy wax dafay sàkkoo bànneexu sàkkoo génn ci moom li ñuy wax man niyu ba mu génn ci moom ci tay kooku tamit day war ci moom mu fay te kafaara. yi nga xamante ni nag moom mën naa génn ci nit ki waaye nag moom fay rek moo ciy war su boobaa moom bis boobu comme lu mel ni suñ mbokki soxna yi buñ nekk wooroon ba ci digg bëccëg yàlla dogal mu am ngànt li ñuy wax xaydu génn ci moom muy deret jooju su boobaa tamit bis boobu moom da koy dagg te xam ne bis boobu bu muy fay la. wala li ñuy wax nifaas mooy wasin mooy jigéen gi nga xam ne yàlla dogal na mu tollu diggante daal di waroon far yàlla ba dem ba ci digg bi mu daal di am tuut tànk kooku tamit su boobaa bis boobu day jàpp ne bis bu muy fay la. ak ki nga xam ne yàlla dogal na mu xëm ci bëccëgu weeru koor wala li ñuy wax saddum jinne dab ko ba jant bi fenkee wala ba jant bi so te ximmikuwut kooku tamit naa xam ne bis boobu moom bokk na ci bis yi nga xamante ni yu mu war a fay la. su fekkee li ñu waxoon mooy yi nga xamante moom la ñu war a kafaara nag dafa am ay xeet yoo xamante ni moom la ñu war a kafaara. ba ca njëkk mooy ki nga xamante ni dafa dog ci bëccëgu weeru koor te tey ko te amul benn ngant kooku day fay te day kafaara. ki nga xamante ni nag yàlla dafa dogal mu dog waaye li tax mu dog moom ngant moo ko waral ngant benn dafa juum lekk wala yu mel noonu mooy juum wàccu wala xeet yu mel noonu nga xamante ni moom ngant moo waral li nga xamante ni moo tax mu dog kooku moom li ko war mooy fay rek ak tuub. waaye su fekkee nag dog gi moo ko tey mel ni daa sëy ci bëccëgu weeru koor wala yu mel noonu su boobaa moom kooku moom kafaara lay def ndax ak tayef la gu bàyyi ko ci moom. kafaara na des na ko def ci goreel ab jaam su fekkee amut ab jaam mu woor ñaari weer yoo xamante ni yu tegaloo la te bu doogee ci diggante bi te tey ko da koy tàmbaliwaat. su fekkee mënu ko mu daal di leel juróom benn fukki miskin bu nekk mu jox ko li ñuy wax mudda. fekkee ki nga xamante yàlla dogal na nag moom tawat moo tax mënta woor kooku moom kafaara du ko def waaye moom bis boobu day fay rek. su fekkee ki nga xamante ne yàlla dogal na li tax mu dog ak kooram mooy ab tukki moo tax mu dog koor gi su fekkee tukki bi nag li tax mu def ko tukki bu dagan la tukki na ci tukki boo xamante ni tukki bu lislaam daganal la mu ne kooku moom fay rek moo koy war ndax dagan na ki nga xamante ni yàlla dogal na muy tukki boo xamante ni tukki bu sori la distance boo xamante ni bu sori la bu toll ni distance bi ñu war a wàññee julli kooku lu mel tolloo 83 kilomètres lenn ci borom xam-xam yi li ñu wax su boobaa kooku am na ak yombal goo xamante ni def nañ ko ci moom
ngir mu mën a dog kooram bu ko soobee waaye li gën ci moom mooy mu woor ndax alxuraan loolu la war wa an tasuumu xayrun lakum waaye li gën su ko mënee moom mu woor ak ki nga xamante yàlla dogal na mooy mu tollu diggante muy suñ mbokki soxna yi mooy li ñuy wax ëmb kooku bu ragalee ne lim ëmb mën naa am la wala dara kooku am nag jàppandal ci dog koor ba mën ko wala ki nga xamante ni tamit moom day nàmpal kooku tamit su fekkee ragal na lor ci xale bi muy nàmpal moom tamit mën naa dog koor gi waaye ñoom ñëpp rek fay kese moo leen war su fekkee ragal nañ ko seen bakkan wala si bakkanu doomam wala ci bakkanam su boobaa moom fay lay def waaye nag day wax fidya lay joxe su fekkee daa ragal li nga xamante ni moom la ëmb wala ki muy nàmpal fekkee lor ji ci kooku la bàyyi ko su boobaa kon moom li ci war moom mooy mu joxe fidya kon loolu mooy at yi nga xamante ni mooy yi gën a aju ci mashabu imaamu Malik waaye nag su fekkee mashabu Malik leen ci boroom xam-xam yi tamit am na yeneen at yoo xamante ni yu war ci mashabu Malik la mooy ay masail yoo xamante ni mooy koor ci Malik dëgg-dëgg koor mooy lan kon liñ doon lay taayee muy tomb bu njëkk mi mooy dañu doon wax koor ak yi ci aju ñun jógee ci loolu nag ñu wax ci koor ki nga xamante ni yàlla dogal na mu nekkoon ci beneen ci feneen masalan mu nekkoon lu mel ni ab yéefar yàlla dogal mu tuub dugg ci lislaam mu ne kooku su fekkee ab jullit la boo xamante ni yàlla dogal mu nekkoon bu yéefar mu daal di tuub dugg ci lislaam ci bëccëgu Ramadan boroom xam-xam yi wala mashabu Malik ñoom nee nañ li war ci moom mooy mu téye bis boobu bañ cee lekk bañ cee naan ngir wormaal weeru koor wi waaye nag li gën a wér ci mashabu imaamu Malik ñoom nee nañ bis boobu nga xamante ni yàlla dogal na mu dugg ko ci lislaam te fekk ci wóorutoon waaye dugg na ci lislaam ci bisu bëccëgu weeru koor bis boobu moom du ko fay waaye nag war na ci moom mu bàyyi lekk ak naan ngir wormaalee ko bëccëgu weeru koor bi ndax njëkk muy nekk ab jullit koor waru ko woon waaye ginnaaw bi nga xam te dugg na ci lislaam boobaa fi ñu waree jàppee koor fekk na mu weesu ci moom kon li war ci moom mooy mu wormaal bëccëg bi waaye nag bis boobu moom du ko fay su fekkee nag moom dafa tuub si guddi gi comme njëkk fajar di xar moom la tuub kon si boobaa day war ci moom mu daal di woor bis bi nga xamante ni moo nekk ci kanamam war na ci moom mu woor ko su fekkee ki nga xamante ni yàlla dogal na moom la ñu waxoon sànq mooy ki nga xamante ni dafa xëm wala koo xamante ni am xelab moo dem li ñuy wax koo xamante ne am saddu jinne dab na ko wala lu mel ni xel mu dem kooku moom tamit am na ay at su fekkee moom yàlla daa dogal li ñuy wax saddam jinne duggal ko lu mel ni wér di xel si bëccëgu Ramadan wér yëpp su boobaa leen ci masxab bi ne kooku fay waru ko su fekkee xiq na si lenn ci fan yi nag nee na boobaa kan moom war na ci moom mu fay fekkee nag diiru weer wi lépp la xam moom su boobaa am ñoo xamante ne lenn ci masxab bi nee nañ du ko fay am ñoo xam dañ ne lu mu yàgg-yàgg donte juróomi at wala fukki at moom tàggoo naa xelam teewul day fay waaye lenn lañ gën a na ci masxab bi am na ñu ne kooku bu xiqee su fekkee li weer wi yëpp da kaa xiqiwu ko su boobaa du fay moo tax mu ne su fekkee moom dogal na yàlla dogal na mu xippi si diggante bi kon ci boobaa war na ci moom mu fay bis boobu fekkee dafa xëm lu toll ak ay waxtu rek ba xawte ne xawtu fu mu nekkoon boo xippee su boobaa moom nee na ki nga xamante dafa xëm moom fekkee daa ximmaliku kon su boobaa kooku moom war na ci moom mu fay moo am ñoo xam dante benn diir bu gàtt sax la xippi rek daanaka doog jot lekk jàpp ne noddaguñ wala jàpp ne fajar jotagut mu daal di lekk wala mu naan te fekk na booba fajar gi fenk na waaye moom xamu ci woon dara nee na kooka si booba li war ci moom mooy day continuer waaye bis boobu lépp ci mashabu imaamu Malik nee na bis boobu da koy fay waaye tamit mu jékki-jékki dog jotagut mu daal di dog te fekk booba jant bi sowagut waaye moom jorta na fi mu nekk lëndëm na wala am na lu waral ci moom mu jàpp ne jant bi sona ba mu dog ginnaaw bu mu wér ko ne ba muy dog jotagutoon te boobaa tamit ne bis boobu leen ci mashabu imam Malik
nee na bis boobu da koy fay waaye ñoom ñëpp fay nag moo leen war. mu ne ki nga xamante ne yàlla dafa dogal mu lekk ci bëccëgu weeru koor wala mu naan ci waaye moom da kaa fàtte ne wooroon na moo tax mu lekk wala mu naan loolu ci gën a wér ci mashabu imaamu Malik moom nee nañ day fay bis boobu day continuer koor ga fay bis boobu waaye nag xadis ñëw ne ci mooy yonent sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni lekk na ci bëccëgu weeru koor wala mu naan ca tey te njumte waral ko na continuer ak kooram te jàpp ne yàlla moo ko ka leel. waaye ci fekkee mashabu Malik moom mi nga xamante ni moom lañ sukkandiku moom bis boobu day continuer koor gi waaye da koy fay ndax yonent sallallahu alayhi wasallam man nasiya wa huwa saa'imun fa akala aw sariba falyatim sawmuhu fa innama at'amahu llahu wa saqaahu mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis bu wér ne képp koo xamante ni lekk na ci bëccëgu weeru koor wala mu naan ci fekk njuumte moo ko waral na nga xam ne yàlla moo ko leel wala yàlla moo ko nandal. fekkee ki nga xamante ni mooy ñetteel ki ñu waxoon ku sax kon ku tukki kooku wóoru ko ci mashabu imaamu Malik waaye nag daa am ci ay sart mu ne ki nga xamante daa nekk ci tukki dagan na ci moom mu dog ci bëccëgu weeru koor ci sart ban mooy ci sart ba ci njëkk mooy na fekk tukki bi nekk tukki boo xamante ni tukki bi sori la nga xamante ni suñ ko doon xayma ci ay kilomètres lu mu gàtt-gàtt dana war a mat 83 kilomètres mooy juróom-ñetti fukki kilomètres ak ñett wala lu ko ëpp te nekk tukki ba tamit ñaareelu sart bi mooy tukki bi bu mu nekk tukki boo xamante ni ak mooy yàlla moo ko sa jëme na nekk tukki boo xamante ni dakaa tukki ngir tukki bu dagan la mooy ngir seeti mbokk wala ki seeti ko wéradi wala defar ay diggante bu yàqu wala yu mel noonu yi nga xamante ne dagan na nit ci tukki ca te ñetteel bi tamit bala moo sañ a dog na fekk tukki bi avant fajar fekk na mu yéene woon wala fekkoon na mu tàmbali tukki bi ndax fekkee moom bi muy tukki fekk na mu bëccëg gi dem ba sori muy doog a tukki leen ci mashabu imaamu Malik nee nañ kooku du dagan ci moom muy woor ndax fekk mu leeroon nag moo xam ne day tukki su boobaa mënoon naa bañ a woor fekkee leer na ba ci biir nag mu bàyyi bëccëg bi xaaj muy doog a tukki leen ci mashab bi nee nañ kooku moom ab tukki ak dogom duñ ko nangu lu dul ne dafa toggoo coono yu métti yoo xamante ni mënta àggale ko su boobaa moom dana dagan mu dog waaye la gën nag mooy la dañ ko xam ci aaya bi jàlloon rek fekkee na ngeen nekk ci tukki suñ borom dane la gën mooy ngeen woor fekkee mënoo leen ko nag ngeen doog a dog mooy ndax kon koor dana war ki nga xamante ni dafa tukki mu ne ndax koor kon war na kii tukki mu ne waaye la gën koor kii tukki nekk ci tukki koor waru ko waaye liñ gën a sopp ci moom mooy mu woor su fekkee du toggoo benn coono boo xamante ni dana ko indil fitna ci koor googu su fekkee nag moom leer na ko amul kàttan gi wala dana toggoo coono yoo xamante ni du mën a continuer koor gi la gën ci moom mooy mu dog bis boobu te bu weeru koor bi jàllee mu fay ko ñetteel ba mooy ki ñu wax koo xamante ni jigéen ji nga xamante yàlla dogal na ci mi ngi ëmb wala muy nàmpal waxoon nañ ko sànq moo su fekkee ragal na lor ci jëmmi boppam ji kon dagan na mu dog koor ga waaye nag fay dana ko ci war su fekkee ne dafa ragal ci li mu ëmb wala li muy nàmpal su boobaa moom nee na day war ci moom mu dog waaye dana joxe li ñuy wax fidya mooy dana leele mooy it'aamu sitta miskinan an kulli yawmin bis bu set dana ci joxe dana ci leele su fekkee tamit yàlla dafa def ki nga xamante ni jigéen la mu nekk ci bëccëgu weeru koor li ñuy wax xayd muy mbërëg dikkal ko wala nifaas ci bëccëgu weeru koor mooy deret yoo xamante ni day baaxoo génn ci jigéen ci daanaka weer bu jot fekkee am na ak wér wala li ñuy wax nifaas muy wasin su fekkee diggante bi jant bi avant jant bi so la ñëw ci moom donte benn diggante la benn minute la génn wala ñaari minute wala ñetti minute sax la génn lu mu gën a néew teewu bis boobu moom koor ga yàqu na day war ci moom mu fay fekkee jigéen nag daa yore woon mbërëg waaye nag yàlla dogal na mu laab njëkk fajar kooku war na ci moom mu daal di sangu balaa fajar a jot te xam ne bis boobu bis bu mu war a woor la donte sanguwut tamit waaye leer na ko moom set na am na ak set
su boobaa tamit bis boobu da koy woor su fekkee nag moom day sikki sàkka ndax moom laab na mbërëg mi set na wala mbërëg mi setut te amu ci lenn lu ko leer la gën ci moom kon mu bañ a woor ba wóor ko ne am na ab laab gu ma sëkk ndax jamono bi nga xamante ni dafay yor mbërëg moom soxna si moom jigéen gi su boobaa dañ koy tere mu woor waaye nag daga na ci moom su fekkee moom gis na ne mbërëg mi set na te fajar jotagut su boobaa wala mu gis ne moom kat jàpp na ne feek fajar mën na fee set mën naa ndéggandiku tuuti balaa fajar gi di xar mu laablu boppam xool ba xam moom am na ak set gu ma sëkk su boobaa nag mën naa woor su fekkee nag moom am na ak wér-gu-yaram mu leer ko moom su demee ba yaa fajar a jot su setee dana xam boppam ne moom am na ak set nga xamante ne am na wér gu ma sëkk kon su boobaa moom li gën moom mu bàyyi ba fajar jot waaye su fekkee nag moom li ñuy wax bu koor gi ñëwee te fekk na koor gee di jàll yoroon na ci ab bor waaye sàggan moo ko tee fay kooku tamit li ñuy wax fidya day woor weer wi ba weer wi jeex mu fay lam yoroon ci bor boobu waaye da koy boole li ñuy wax fidya su fekkee nag li nga xamante ni moo tax mu yéex a fay boru koor gi li ko waral mooy benn daa tawatoon mooy tawat moo ko war tawat joo xamante ni bi mu génnee ci koor gi tawat jooju continuer la ak moom ba keroog koor di ñëwaat nga xamante ni amut kàttan mën fee woor kooku tamit bis boobu kooku moom léeg-léeg du ko war waaye ki nga xamante yàlla dogal na mooy soxna soo xamante ni dafa boru koor jàllee yàlla def mu nekk ci nàmpal wala mu ëmb wala xeet yu mel noonu wala tawat joo xamante ni tee na kaa mën a woor kooku tamit fidya du ko war waaye fay rek moo koy war kon ki nga xamante ni moo war a leele mooy ki nga xamante ni yéex naa fay koor te ngant wëralu ko nga xamante ni amul benn ngant ba dox ci digganteem ak mu fay koor gi kooku li ko war mooy mu leele bu demee bay fay koor gi bis bu mu fay rek war naa joxe mudda mooy da war naa leele ci bis bu nekk ki nga xamante ni nag mooy li ñuy wax kafaara ci koor li ca war mooy mu toftale ko ñaari weer yoo xamante ni ñaari weer yu ma sëkk lay doon mooy ki nga xamante ni dafa dog ci bëccëgu weeru koor te moo ko tey amul benn ngànt boo xamante ni moo tax mu war a dog comme amul tawat su fekkee tawat waralu ko wala leneen loo xamante war na mu tax mu war a dog kon nga xamante ni moo dog ci coobare boppam kooku day war ci moom muy li ñuy wax kafaara mooy nag boroom xam-xam yi ki nga xamante ni dafa war a joxe fidya ci bëccëgu weeru koor ndax ci masxabu Malik moom bu ko leeree ne dafa tawat wala mu leer ko dafa mage wala mu leer ko mënta woor ndax mën naa génnee yoo fidya bi joxe ndoo weeru koor wi lépp loolu masxabu Malik am nañ ci ak wuute ndax nee nañ ki nga xamante ni moom ak mage moo ko waral mage moo tax moom mënta woor wala ma jël tawat joo xamante ni tawati dëkkaale la xam ne tawat ji moom mënu cee wér bay woor kon su boobaa kooku moom mën naa joxe ndoo li ñuy wax fidya bi mën na kaa joxe ndoo lépp ci weer wi waaye su fekkee nag moom lu koy dikkal la moom day bàyyi bu ko dikkalee su mënta woor bis boobu mu joxe fidya bis yi ba nga xamante ne mën na kaa woor mu woor ko bokk na si yi nga xamante ni tamit day yàq koor yi nga xamante ci masxab bi imaamu Malik mooy yi nga xamante ne sopp nañ ko ci weeru koor mooy yoo xamante ni yu ñu sopp la ci masxabu Malik nit ki su wooree mu koy def mooy lu mel ni jàng alquran muy jàng alquran ak julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam ak mbooleem jëf yi nga xamante ni jëf yu baax la bokk na ci yi nga xam ne sopp nañ ko nit ki di ko def ci bëccëgu weeru koor ngir bañ a neenal ay bëccëgam mu ne waaye nag war na ki nga xamante ni mooy woor mu yéene ju sell yéene joo xamante ni da koy fas ci fas yéene woor weeru koor wi te fas yéene kaa dundal ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ko wax na ne man xaama ramadan imaan wa ihtisaaban xufira lahu kon ki nga xamante ni yàlla dogal na mu nekk ci weeru koor war naa am yéene ju sell ci taxawee naafilay guddi yi tey jàngal Alxuraan tey taxaw guddi gi ndax képp koo xamante ku ko def suñu borom jéggal la kon nit ki war na cee gën a góorgóorlu bokk na ci ñaan yi nga xamante ni sopp nañ tamit
ku koy ñaan ci bëccëgu weeru koor rawatina ci waxtu wi nga xamante ni mooy waxtu dog mooy xadis bi nga xam yéen sallallahu alayhi wasallam wax na ko booy nit bu demee ba dog mu ñaan ko suñu waxee nag bu demee ba dog bu naanee ndox ba noppi wala mu lekk tàndarma ba noppi foofu lañ wax sopp mu ñaan fa waaye waxuñ comme ne ki nga xamante ni moom la ko yenn mbokk yi defee yot tàndarma wala dara mel ni luy léemu di ko ci tari doog kaa lekk déedéet da ngay dog ba noppi nga doog a ñaan ndax yéen sallallahu alayhi wasallam ne ba dogaan ma daan wax sahaba sama wabtalahal xuruxu wa sabatal ajru insha allah bokkan si ñaan yi nga xamante ni daan naka ñaan bokkan si ñaan yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit daan naka ñaan ci weeru wi mosaana tero bu mosaana gis weeru koor mu teru daana wax allahumma ahilna alayna bil amni wal imani was salaamati wal islam wa tawfiq lima tuhibbu wa tarda rabbana wa rabbuka allah mu ne kon nag bokkan si yi nga xamante ni dinañ ko labiré ci ki nga xamante ni yàlla dogal na mu nekk ci weeru koor mu wattandiku lii nga xamante ni moom la ñuy bëgg a wax mooy mu wattandiku jëw ci bëccëgu weeru koor jëw moom waxtu yëpp la araamee waaye rawatina ci weeru koor ndax suñu borom subhanahu wa taala bañ na ko ba mu koy nuróolee dakaa nuróolee kuy lekk méddum doomu aadama kon ñoo xamante ni lu bon la waaye loo xamante ni daanaka lu tasaaroo ci jamono ba ñu bëri tàmm ko bu ñaareel bi ñu wattandiku li ñuy wax rambaaj ci waxtu yëpp la bon amul waxtu wum dagan waxtu yëpp la bon waaye rawatina nag da ko def ci bëccëgu weeru koor ñu wattandiku ndax koor ajuwut si bàyyi lekk ak naan rek déedéet nit ki bu wooree war naa wattandiku ci lépp loo xamante ni luy yàq koor la ci ak mooy yàlla mu wax dox digganteem ak koor war naa fas yéene ni mu bàyyee lekk ak naan mu bàyyee ko mboolem yi nga xamante ni yu yàq koor la yëpp kii jullit bi nga xamante ni dafa nekk ci bëccëgu weeru koor ndax weeru koor li tax mu nekk weer bu gën ci weer yi dañ ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam alxuraan ci boppam moom la suñ borom màggal ba lépp loo xamante ni jaxasoo la am na ak relation ak moom mooy làmboo na ak moom ci dara rek loola day mujj màgg ndax weeru koor li tax mu gën ci weer yi dañ ne alxuraan si la wàcc ñu ne laylatul xadar li tax mu gën ci guddi yi mooy alxuraan ci guddi gi la wàcc yonente bi alayhi salaatu wasalaam li tax mu gën ci mboolem nit ñi moom la suñ borom wàccee ci moom alxuraan seydina jibril alayhi salaam li tax mu gën ci malaaka yi mooy suñ borom moom la joxoon alxuraan mu koy wàcc kon muy weer alxuraan moo ñu gën see góorgóorlu ci kam kàttan comme ni ko Seexul Xadim santaane képp koo xamante ni yaakaar na ko si di jàng alxuraan ndax wane kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri sikrin xadurisim bépp murid boo xamante ni man aju nga ci man nee na nga jàng alxuraan na nga koy saxal di ko jàng ba boo demee ba ci téeram beneen bi wax Masaalikul Jinaan dafa andi ab lim ndax mel nañ kalay benn lim mu ne na nga adim tilawatan li sel kitaabi walaw salaasatan min al ahsaabi nee na nga saxal di jàng alxuraan donte ñetti xisib la nee na nga koy jàng ndax alxuraan sax si boppam suñu borom subhaanahu wa taala moo ko njëkk a digle na nga ne faqra'u ma tayassara min alquran mooy na ngeen jàng alquran ca kem li ngeen ci mën mu ne alima an sa yakunu minkum marda mu ne mën naa am ngeen nekk ci tawat waaye bu mu dox seen diggante ak jàng alquran mu ne tamit boo demee mu ne mën naa nekk nga nekk ci lu mel ni commerce su boobaa tamit bu mu la tee jàng alquran mën naa fekk mu nekk la ci jihaad wala leneen waaye yooyu yëpp bu mu dox sa diggante ak jàng alquran kon nit ki war naa xiir bu baax a baax ci bëccëgu weeru koor bëccëgëm yi ak guddeem yi yëpp mu koy jàng alquran ndax yonent sallallahu alayhi wasallam nee na heure bu mu weeru koor masaani ñëw Seydina Jibril dana ñëw ci moom moo koy nafarloo alquran ñu bokk ci nga xamante bokk na ci sunna yi nga xamante ni suñ jamono ñu bëree bëri dañ cee xaw a gàttañlu mooy li ñuy wax xëdd te bu mbokk sunna soo xam sunna suñ feddali la kon nit ki war nay di xëdd nag la ci gën mooy mu yeexe ko waaye bañ kaa def comme li ñuy wax ay mbëstan ak xeet yu mel noonu donte da ngay bàyyi ba waxtu wi jot ñu ne lay te fajar gi jot donte benn guuxu ndox la wala benn doomu tàndarma nga jëfandikoo ko ngir roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam te xam ne lii sunnaam la te ñuy gën a góorgóorlu tamit ci farlu ci dundal guddi weeru koor yi rawatina nag bañ demee ba nga xamante ni mooy guddi yu mujj ya yi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam doon wax ne di leen seet laylatul xadar ci nga xamante ni mooy guddi yi nga xamante ni mooy guddi yu mujj yi mu ne kon suñ demee liñ delluwaat ci njàngalem Seexuna Seex Ahmadul Xadim radiyallahu anhu moom ku fonkoon weeru koor la
te daan ci soññee bu baax a baax rawatina ñi nga xamante ni ñooy ay njabootam wala ñi nga xamante mooy jullit ñi ñëpp ndax moom Seexul Xaddim dañ ne bu Ramadan mosaana dugg mboolem yitteem yëpp daanaka ci alxuraan la koy jëmale ba keroog weer wi di jeex ndax bëri na xasida yoo xamante ni taalif na ko ci mooy yaa xayra dayfin ak yeneen xasida yoo xamante ni yëpp taalif na ko ci bëccëgu ci weeru koor ngir di wax ngëneel ya ca nekk ak la ca nekk ci ay tiyaaba moo tax tamit boo demee ci am na xasidaam gu siiw bayit yoo xamante ni bayit yu siiw la mooy muy soññe nit ñi ci woor weeru koor di soññee ndax li ci wax ne li ci nekk ci ay ngëneel ak nit ko wata ci weeru koor mu naan faasal la siina xaafisu ala siyaam saxri bihi uxliqa baaban lil ayam mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo texe mooy ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor weer bi nga xamante ni moom daanaka mën nañu wax mboolem bunti tiyaaba yëpp dañ ko ci ubbi mboolem bunti tuub yëpp dañ ko ci ubbi nit ki ngir mu am occasion ci mën caa tuub ndaxte li waxee ba ci biir xasida googu abwaaba jannatin naimin futihat lissaimina wa lil jamii in fatahat kon nga gis ne ngëneel li Sëriñ Tuubaa wax ci alxuraan ak ci weeru koor mooy su fekkee koor Sëriñ Tuubaa tamit am na lum ci tënkoon ñu ñëw ci ngir fas yéene koo def mooy suñuy mujjantal waxtaan mooy Sëriñ Tuubaa dane nañ xam ne koor nekkul ne bàyyi lekk ak naan déedéet koor gën naa yaatu bàyyi lekk ak bàyyi naan koor gën naa yaatu bàyyi lekk ak bàyyi naan ndax xasida googu sax man ci wax ba ci biir naan sakartumullahu ala sahri siyaam sa tadxuluuna jannatan dunal iyaam mu ne neen sant yàlla ci weeru koor bi nga xam ne si ëllëg mën nañ cee duggal àjjana ci du benn xisaab moo tax mu ne koor buñ ci waru kon ginnaaw xam nañ ne koor mën nañoo yóbbu àjjana ndax ba demee ba ci biir xasidaam bi am na téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan andi na ko fa mu ne am na benn bunt boo xamante ni ci buntu àjjana yi la mu ñuy tuddee buntu koor mu ne kenn du fa dugg lu dul ñey woor li anna fil jannaat baaban laa yaqib fiihi siwa ahlu siyaam fantasib kon am na bunt bu nekk si àjjana ëllëg ñu fay dugg mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo woor kon si la demee ba ci biir xasidaam boobu ma summa siyaamu in tabiu lam yanxasir fii xadamil akli faqat fi maxtabar mooy na ngeen yeewu te xam ne koor nekkut bàyyi lekk kese déedéet ndax am na koo xamante ne bàyyi na lekk bàyyi naan bàyyi yu bëree bëri te taxul mu am koor ndax Seexul Xadim nee na rubba saa'imin ma'al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaaha bëri waa na koo xamante ni mi nga ànd ak mbooloo mi ti woor waaye kooram googu du sa jëlee lu dul ab xiif rek moo ko ci jëleel ndax li tax ñu naan koor dakaa defut ndax koor mooy lan fa sawmu ay yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li saxwi koor mooy nit ki day téye boppam si lépp loo xamante ni luy yàq kooram mboolem ay cëram aw làmmiñam bu mu fa ca wax lu mu war a wax ay tànk bu mu ko ca dox ay noppam bu mu ko ca déglu ay bëtam bu mu ko ca xool ak lépp yoo xamante ni yàlla dénk na ko muy juróom-ñaari cër bu nekk rek mu sàmm ko comme ni mu bàyyee lekk ak naan si la demee ba ci biir mu ne fal tamsiku an nasaratin ila al xaraami wal masyi wa samhi lahu mahal kalaam mu ne ko nit ki bu wooree war naa téye ay bëtam ba bu mu ca xool jëm ci lu xaraam ay tànkam bu mu sa dox jëm ci loo xamante ni lu xaraam la ay noppam bu mu ci déglu lu xaraam aw làmmiñam bu mu ca wax lu xaraam yëmut foofu sax waaye dane wa kullu fikratin radiya kama taraktumu aklan wa surban ulima mu ne ba ci ay xalaatam sax xalaat yi nga xamante ne xalaat yu ñaaw la xalaat yu suufe nee na yooyu sax ki nga xamante nekk na ci weeru koor war na kaa wattandik mu ne tamit wala taksiru suxuura wal futuura waxta siyaamikum fa taxrumul ujur mu ne waxtu bi ngeen lekkee ci weeru koor nee na ñu ne xëdd lu baax la sunna la nee na bu mu tax nga ëppal ca ba cee jël loo xamante ni lu ëpp la wala ñu ne dogkat lu am solo la dog jot nga topp sa ndeyjoor ba jël loo xamante ni lu ëpp la ba li nga war a taxawee ci guddi gi sax ci ay tiyaaba doo ko mën a taxaw ndax li tax wax loolu mu ne is kullu man mala a batnuhu taam wa aksara saraban alayhim wal manaam fa innahu mahal bahimati stawa
isfaatuhu xayrun kasirun wa tawa ndax ki nga xamante dafa feetal biiram ba biiram fees dell ak ñam wala mu naan ba màndi wala mu tëdd nelaw yu bëri nee na kooku moom kenn mënu kaa ràññale mook baahima yi ndax kooku moom baahima rek ñoo yem ndax li taxoon ñu naan koor tiyaaba ji ñu ci waroon a fàggu muy jàng alxuraan ak julli si yonente bi ak naafile yow yëpp nee na yooyu yëpp ci ay tiyaaba yu baax raw na ko li ko waral mooy lenn ci nit ñi liy waral ci ñoom wa baaxaduhum yakulu aklal baqari waxta futurihi wa waxta sahari ndax lenn ci nit ñi buñ tollee ci xëdd wala ñu toll ci ndogu nee na ba ñuy lekk dañuy mel ne nag wuy lekk rek nga xamante ni moom xamul siggi li feeg mi ngi gis lekk ci kanamam rek moom du bàyyi xataa yakunu batnuhu saqila jiddan fa saara xalbuhu masquula nga xamante day mujj ab biiram day fees dala dis gan nga xamante ne ab xolam dara du ci nekk lu dul noppalu ak nelaw su boobaa nag moom mu ne fa saara xalbuhu masquula xan sikri rabbihi wa yaddoxe siyaam wa huwa laa yaxwi fatilan fil qiyaam su paree moom nag muy woote woona man kat damaa woor wala koor gi tàng na wala koor gi ndàngam te fekk ne moom yiw bu bëree bëri raw na ko ci bëccëgu weeru koor wa mooy li jëm ci tudd yàlla ya ak julli si yonente beeg naafile yaag mboolem jëf yu baax yooyu yëpp raw na ko ci weeru koor moo tax kon Seexul Xadim mu ñuy wattandikuloo mooy ñu neenal suñuy bëccëg ci loo xamante ni amaluñu njëriñ rawatina nag ci bëccëgu weeru koor bi mu nee ba jeexal moom Seexul Xadim ci buntu boobu ci leen ahasana allahu min al xuruuri wa kullu ma yadurru fi duhuri mu ne kon ñu ngi ñaan suñ boroom mu musal ñu ci waru ak lépp loo xamante ni luy yàqu koor la ci jamono bu nekk kon ñoo xamante ni daal koor daa nekk lu yaatu loo xamante ni buñ ci doon wax mën nañ cee wax lu gën a yaatu waaye jamono bi ak xataay waxtu bi ak ñàkk waajal giñ ko ñàkk waajal moo tax waxtaan wi mel ni mu mel ndax xam naa li ñuy wax ndigal moo ñu ci dugal waaye du xam-xam du làmmiñ bu set du ak fasaaxa guñ mën a leeralee waaye Seexul Xadiim daa waxoon lu am solo te loolu moo ñu tënk laa tafalu sayan bi xayri isni fal irnu sartun bi qabuli sani kon li waral ñu toog si jotaay bii di fàttalante ak mbokk yi li nga xamante ni mooy benn ponk la suñ ponk diine muy weeru koor ndigal liñ si jot loo xamante ni mëne su kaa gàntu moo tax ñu taxoon fii di leeral waaye li tax ñu doon leeral lépp loo xamante ni yàlla dogal na mu leer ci ñoo xamante ni ndimbalul yàlla la ak kàttanam lépp loo xamante yàlla dogal na mu am ci ay lënt-lënt ñoo xam ne gàttu ko waxi ki doon wax la ak ñàkkuk fasaxam in uridu illa lislah mastataatu wa ma tawfiqa illa billahi wasalaamu aleykum wa rahmatullah xam naa ñu ñëw si rek wax ci kem liñ ci xam ndax xam naa laaj sax mu baaxuñ kaa di ka tontu noonu rek ni mu ñëwee ndax boroom xam-xam léeg-léeg day am masala yoo xamante ni dañ ciy am ak wuute moo tax léegi nag laaj yoo xam ne bal nga kaa mën a tontu il faut que nga dajale boroom xam-xam yi ak kenn ku nekk lam ca wax nga mën kaa leeral waaye ginnaaw dañoo toog ci jotaayu fàttalante rek lépp ci fàttalante lay dugg kon ki nga xamante ni yàlla daa dogal nee na mu xëyee janaba kooku moom lépp ci boroom xam-xam yi dañ ne teewut yàqut koor mooy ñàkk a fanaanoo janaba ànd ak koor loolu lay ëpp ci boroom xam-xam yi neen moom yàqut ak kooram ndax bokk ci yi nga xamante ni moom lañ limaale mu bokk ci yàqu koor mooy fanaanoo janaba ba xëyaale ko te sanguwoo kon loolu mënta yàqu koor wallahu taala alam benn boroom xam-xam yi am nañ ci wuute ñii dee nañ ne ki nga xamante ni yàlla daa dogal mu génn ku fekkee ci tayeef la moom kooku moom day fay kafaara fekkee nag moom lu mel da doon nelaw moo tax mu génn ci moom yoo xam du coobaree boppam yëpp ci borom xam-xam ne kooku dara waru ko ci waaye am na si ñu ne bis boobu da kaa war a fay wallahu taala alam waaw parfois moom fekkee borom xam-xam liñ si wax am ñoo xam dañ ne ki nga xamante ni bëccëgu weeru koor li sax nit ki soppuñ muy laal xet yu neex dañ kaa soppul rek waaye nekkul lu yàqu koor ndax dañu nit ki nga xamante dafa woor gémmiñam moo gën a tee suñ borom misk te misk mooy parfum bi nga xamante ni moo gën a neex ci mboolem parfum yi moo tax daanaka nekkul lu yàqu koor waaye nag ñàkk gee def moo gën rek waaye def gi nag moom wàññiwul dara wallahu alam
kooku noonu ne lan mooy waaw kooku de mooy borom xam li wax moo ne al istimnaax nag mooy ki nga xam te dafa sàkkoo génn man yu benn moo ko jubloo génn moo xam ci sëy la moo xam ci leneen waaye jubluwaayu boppam la kon su boobaa kooku moom li ko war mooy day kafaara ndax man yu koo génn te tey ko ci weeru koor kooku moom kafaara moo ko war fekkee teyu ko nag moom daña fay rek moo cay war wallahu taala alam